leen tey vidéo bi du yàgg waa APR la mu bëgg a waxal waa APR ak ñeneen ñi fi leen fi waxoon avant nawet bi tëgg casserole bi ko Ousmane Sonko ñi koy wax ngeen na tëgg casserole da tey am taw yàlla def mu taw benn lii la mu doon inondation bi no buur si dëkk bi tey ñu waxaat tëgg casserole 31 décembre ka nekk naan waaw dañu war a sóoraale malade yi xam nga waaw wasifa dañoo wasifa ay ñii naan julli ji heure bi nga kaa def dala fekk ñu julli ba pare te wasifa après timis leen kaa def te après timis 19h mooy la ba 19h10 ah yéen lan moo la seen problème lan moo la seen ñun 20h lañu wax 20h dina fekk ñi julli ba fàtte ñuy bor ñi bëgg a reer nag comme waa Faaleen yi ak waa Ndóoyeen yi waa Ñangeen yi waa Jaañeen ba leen neexee man nee na bàyyi ba 20h45 ngeen doog a reer yéen tamit yéen tamit soyez sportif waa ji yàllaa ko sampa waa ji yàlla moo ko sampa mënu leen si moom saala yaay coppati dërëm mënu leen ko si moom nangu leen dogal bi naan ay malade yi xanaa bi keroog bi ñu jëlee coupe bi Sénégal amuloon ay malade hôpital amuloon ay malade jour bi ñu jëlee coupe bi fii waaye téere leen seen gémmañ waaye soof ngeen torop